أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. kon fan yi noo ngi toll woon ci waxtaane njàngum sëriñ bi fi mu jaar ci ak tuut tànkam am njàngam alxuraan njàngum xam-xamam ak lim jota taarif ci ay téere. tey jii nu jóg ngir leeral ñëwuk xelum sëriñ bi, ndax xel day mbir moo xam ni sunu boroom daf ko tagg ci alxuraan te it dara mënta taxaw ci mbiri àdduna ak mbiri àllaaxira te am xel lalu ko, xel mu rafet lalu ko. sëriñ Bachir mi ngi wax ci minal baax xadim di leeral xel ne xel ak leer la, leeruk sunu borom la goo xam ni daf koy bind lay doon ci nit ki. xel dana dolli ko ci bari loo koy jëfandikoo, dana dolli ko ci bari ay nattu ay jaar-jaar. xel mu demee noonu mu ne ñu ngi koy tuddee xel mu ñu fàggu, xel mi nga xam ni jaar-jaar yu bari moo ko tax a àgg fa mu àgg, lu mel ni mag mu am téeméeri at nga xam ne lu bari ci li muy xam daf koo dund. xel moomu la ñuy tuddee xel muñ fàggu. waaye noonu it la xel di yaatoo lool ci lenn ci nit ñi. am na nit ñoo xam ne dañuy judduwaale rek xel mu rëy ci seenu ngone, amul dégg gu gaaw, amul ñaw. mu ni noonu la amee woon ci ibnu Zubayr dafa teel a ñaw lool, teel a amum xel. Omar ibnu Xataab mu romb leen benn bés mu ànd ak ay gone, boobu mi ngi ànd ak ay moroom di fo. ñépp daw biñ séenee Omar, ñépp dañoo daw ba mu des Abdullah ibnu Zubayr mu taxaw moom. Omar téye ko ni ko lu tax dawoo ànd ak sa moroom yi? mu ni ko yow kilifa ak jullit yi, nekkuma ci sikk ba tax ma di la ragal, teyit yoon wi xatut ba tax ma war laa yaatal. mu ne nag maanaam xoolal tontu bu gàtt bii te jub te rafet nan la mën a génnee ci xelum xale boo xam ni weesoogul fo ci ay mbedd. yàlla ni ma waxe woon léegi dafa tagg xel ci béréb yu bari ci alquran. am na aaya bu mu wax ni wa maa yaqiluha illa al aalimuun. am na beneen bu mu wax ne ayatul li qawmin yaqiluun, ay kiimaan la waaye ña ko moom it mooy ñi xellu. am na ci xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax Abu Darda ni ko yow Abu Darda dollikul am xel kon danga dolliku ak jegeñ yàlla. Abu Darda ni ko jote naa la sama ndey ak sama baay, ana fu mooy jële am xel? ne yonente bi ni ko del moytu yu araam yi tey jooxe say farata yi sunu borom dee ko jooxe tey moytu yi mu araamal ci yow. boo ko defee danga doon ko xellu, te loo man ci jëf yu baax, loo man ci naafil la ci jëf yu baax yi nga di ko def. boobu baa danga dolli ko ci àdduna am xel, danga dolli ko ak jegeñ sunu borom, danga dolli ko teraanga ci yàlla it. boroom xam-xam yi dañ daan wax ni ki xellu mooy ki sàkkoo xam ndigali yàlla yi ak i tereem. loolu am na boroom xam yoo xam ne nañ xel mooy di luññutu bëgg-bëgg yàlla ak i tereem, di luññutu it la muy tere, di luññutu la muy digle di ko jéem a def,
di lu ñutu la muy tere di ko jéem a moytu. Sëriñ Bachir wax na ne xam-xami xel yi benn muy xam-xamu diine wala muy xam-xamu àdduna te xelit mënta jëlandoo ñaari mbir yépp ñu yam kepp ci moom, fokk dana am bu lëng. nit ki mënuta yeewu ci àdduna jar ba noppi yeewu ci diine jar, ñaari yépp wala boog bu mënee amit mënuñoo yam, fokk dana am bu lëng. te ki xellu dëgg mooy ki ràññee ñaar yum doon mu ràññee ca la gën ak lañ gën. ki xellu dëgg it mooy ki nga xam ni jamono bu ne bu xamee li gën daf koy xeemeem jëng jëm ca. te lay dëgg mooy li suñ boroom wax ni wal aaxiratu xayrun wa abqa, ne alaaxira mooy liggante moo gën a des. kon ki xellu mooy ki tànn ëllëg ci tey, tànn alaaxira ci àdduna. te lu ëpp li ñuy gis ci nit ñi, lu ëpp ci li ñuy gis mooy nit ki nu mu muusee ci li muy sàkku rek dana ko dofe ca safaan ba. nu mu yeewoo ci wàllu àdduna ci misaal mën na ko dofe ci wàllu yàlla, waaye nu mu yeewoo ci wàllu yàlla it mën naa doon ku gàtt xel ci wàllu àdduna. moo tax yonente bi wax ci hadis ni inna akthara ahlil jannati al bul, ñi di ko firee ni ay fii umuri dunya, daan wax ni ñi ëpp ci waa aljanna mooy way gàtt xel yi. ñu ne ko mooy ñan, ñu ni boroom xam-xam yi ni mooy ñi gàtt xel ci mbiri àdduna. noonu la ko imaam Ghazali firee. waaye nag ki tànn ëllëg alaaxira miy des nga gënal ko ci àdduna mii di jeex, amuk cawarte ci rëbb lu lay may ëllëg ak dajale jumtukaay yu lay may ëllëg, ñàkk néew doole ngiruk dese aku gàtt xel ci yëngutu ci fàggu àdduna, kookee di mooy ki am xel ci boroom xam-xami alaaxira yi. xulamaa ul aaxirati day kañ jàppee boroomum xel mooy ki nga xam ni itam jëpp ak yëngutoom yépp ak xalaatam yépp daf koo jëme ci lu koy may ëllëg, ba noppi nag mel ni ku xaw a dof sax ci lu koy may àdduna. sëriñ Bachiru ne lii nag kon ci lañuy xamee gudd xelum sëriñ bi, ndax ak dëddoom àdduna akuk doye dalam àdduna ci ak ndawam akuk mageem. liñ xam ci moom naka jekk ca ba mu doonee tut tànk ba ni mu fi jógee mooy ak dëddu àdduna lañ xam ci moom, te loolu dana leer ci histoire am ci kanam. waaye fa lool musibay àdduna ya ko ci jot ak xeeti balaay. sëriñ bi dëppi mu xàmmee ndijooram ak càmmoñam, bi mu xàmmee ndijooram ak càmmoñam suñoo xam ci moom benn rëcc-rëcc, mësuñoo gis mu tooñ kenn ba ci way juram mu góor ak way juram wu jigéen, mësuñoo gis mu tooñ ci kenn. sëriñ Bachir ne dégg naa ni naka jekk daf daan beru, daanaka du siggi xool nit, ay sëngeem sëgg fu mu toll. naka jekk mësuñoo gis muy jàmbat, mbaa ñu teg ko dara mu wonk. lépp luñ ko defloo day dem sax ca loole ñu koy defloo wéy ca. mësta xëccoo ak kilifaam,
bokk na ci liy tegtale xelam mu rafet ba tey moom sëriñ bi des gum des ci bind ba ko suñ borom bindoon bind bu sell nag mooy nit ki bu juddoo xol bu set wecc lay judduwaale bañante ak noonoo ak wujje loolu lépp gannaaw bu xelum nit ki màggee day ñëw waaye nit ki ci ak ngoneem lépp xol bi day set wecc laab mooy tax ñaar da nga gis ñaari gone ñu ànd di fo ngaa yoo xeex waaye balaa ngoon ñu fàtte ko àndaat bind boobu bii suñu borom binde woon sëriñ bi ci ak ngoneem nag daf koo sàmm bu dee fii moom la ñuy wax ak nàllee muy lu mu doon rek nga jàpp la nga ca gis te doo jàpp dara di continuer dara luy nuru ak noonu doo ko garder ci sa xol ku tooñ ba jikkoy doomu aadama feeñu la ba nga mer bu tubee nga daal di koy jégal fàtte ko bokk na ci ñëw ak xeluk sëriñ bi bëgg gum bëgg xam-xam naka jekk am ci cofeel lool ak doon ku gaaw a dégg ku gaaw a dégg la yomb am njàngam lool am njàngam dafa yomb lool wax na ni mësta dugg mukk ci jàng ab téere ànd ko kenn ci waa jàngukaay bi te du dana mokkal bindam boobee wëlbatiku di leen ko dégtal ñoom nattango yam daan jàngandool mu wax ni Maam Mor Anta Sali dafa doon ko gaaw am njàngale ba noppi bañoon laaj yu bari ginnaaw boo toppaatee yoon wu jëkk wi di laajee daf ko gënalu toon sëriñ bi doon ko amoon kersa ci moom wekk ko lu ci ëpp dafa daan toppaat ab dërsam wéet fële di ko toppaat di ko fexee dégg yàlla di ko ubbi mu di ci amuk dégg bu ko suñ borom ubbee ba mu dégg ko daldi delsi ngir leeral ñi mu doon jàngandool mu dégtal leen ko te booba jàngukaay boobu ci jàngukaay yi ëpp ay nit ci réew mi la bokk ci yi ci gën a siiw it mu doon ku xër ci xam-xam xër gim xëroon ci xam-xam it xel mu rafet lay tekki sëriñ Basiiru nee na dégg naa sëriñ bi muy wax ni jàngukaay bi de amu ci kenn ku doon rawanteeg man ci xër ci xam-xam ak sàkk ko ku dul benn waay bu bokk ci waa Lappe ñu di ko wax Balla Maam Ture di amoon na itte lool ci sàkku xam-xam ni ma ko amee waaye la ma ko ëpple woon mooy ak sàmmonte dama ko gënoon a tar ci wàllu sàmmonte te loolu yi daana ma ci roy sëriñ Bachir ni lii mu ma nettali xamee na ngëneel boobu bii mu wax ni moom la ko rawe woon nettali gëm la ko nettali danoo jubloo laa biire ci ñu xam ne xam-xam ak leer la leeruk suñu borom nag sàmmonte mënu ca ñàkk am na benn woykat bu wax ni shakawtu ila wakiin suua fahmi fa arshadani ila tarkil maasi mooy dama jàmbat boroom xam-xam bu ñuy wax wakiya sama ñaawuk dégg waaye mu won ma mu ni ma dangay bàyyi mooy dangay fexe bay moytu mooy yàlla yi rek wa allamani bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi laa yu'ta li aasi mu xamal ma ni xam-xam ak leer la te ne leeru yàlla kenn du ko jox ab mooy kat bokk nañ ci li seere xelam mu rafet moom sëriñ bi naka jekk it mësta jëfandikoo lu dul xikma nag mooy mbir mu ne nga teg ko fam dëkk ci ba muy doon gone ba niñ ko mujjee gise lu ne rek xikma la ciy jëfe mooy ci jaamu yàlla yi ak ci aada yi li dul xikma mooy fab mbir dëkkale ko fa mu dëkkut bu fekkee li nga bëgg mën nga ko am ci jàmm boo ko wutee ci aw ay jëfandikoo xikma nit ki lu mën a am ci ak yomb
bu ko wutee ci ak jafe jëfandikoo wal xikma nit ki yoon wi mën a jaar mu gàtt mu am dara bu fekkee dafa wëri fu sori doo caa mën a jot ba tey jëfandikoo wal xikma sëriñ bi naka jekk biñ ko xamee ci ak tut tànkam ba ni ñu ko mujj gise lu muy def rek ci xikma la koy teg mooy ak xariñ moo tax am na benn boroom xam-xam buy wax ni bokk na ci njuumte yi gën a mage ci jamono bii nu toll du aadi yi te muy ñiy woote yàlla dañuy jaxase ñaari mbir yu bokkul mooy jikkoy daaiya ak jikkoy jihaad jikkoy daawa ak jikkoy jihaad jihaad la suñu boroom wax yonente bi ni ko yaa ayyuhan nabiu jaahidil kuffaara waxluz alayhim xilza te mooy teeng ak teeng ci jihaad lañ ko war a jëfandikoo waaye bu fekkee da ngay def daawa te mooy woo nit ñi ci yàlla ci yoonu laabiire ba noppi bëgg a jëfandikoo teeng googu li ngay yàq mooy ëpp la ngay defar te daawa la ci suñu boroom wax ci alquran mooy ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana mooy booy wooteel jëm ci sa yoonu boroom ci xikma mooy ak xeriñ ak waaraate waaye bul jëfandikoo ak tar kon bokk na ci rafetu xelum sëriñ bi naka jekk ci xikma la daan dox te mooy lu mu doon mu seet la fa yell mu jëfandikoo ko fa mu doon ku amuk jàpp daanaka du fàtte dara lu mu jàpp ci am xelam moo xam xam-xam la walla ab xibaar buñ ko jox la yisaa daanañu waxtaane mbir moo xam ni yisaa daana waxtaane mbir moo xam ni ba muy xew nun ñépp fekke nañ ko walla mbooloo fekke nañu ko mbooloo mudul nun fekke ko te kenn du ca fàttalikoo te dara walla ku koy fàttaliku yi tuuti nga ca fàttaliku te moom bu koy wax du ca bàyyi dara te bàyyi dara la ca sew ak la ca dijj lépp lay leer naka noonu la ak mokkalam xam-xam noonu la demewoon mësta mokkal ab téere fàtte ko moom sëriñ bi sëriñ Bachir mi ngi wax ni am na benn bis ma toog ak moom ñu yor téere bu ñuy wax at tashil woyu at tashil woyu yu ñu woy at tashil te ibnu bu na def ko mu ànd ak sarabaak lépp ak shawahid ya nee na sëriñ bi ne ma téere bii dama ko mokkatoon jamono ba may jàng mook shawahid yi waaye fan yi dama toogaatoon di seet ba xam mokkalati naa koom déet ndax fàtte naa koom déet waaye bi ma ko seetee mu fekk mu mel na ma ko mokkale woon sëriñ Bachir di ci yéeme ni mooy li ci gën a yéemu mooy jamono boobu mu may wax lii booba mi ngi toll ci digg mbooloo mu bari muy raj raji jamono bu ne mbooloo maa ngi raj raj loo mbooloo mu bokkut ñi di sàkku si ak ñaan ñii doon ñuy sàkkoo joxe seen bopp ngir tarbiyawu ñii di ay borom xam-xam yu fi jaar ngir segg ko ñii di ñoo xam ne nit yàlla lañ yu ñëw ngir sàkku si barke ñii doon niti àdduna yoo xam dañuy ñëw ngir sàkku si ak cofeelam ba noppi moo am jotul nag toog di settantal naxwu ba mokkaloon ci jamono yam daan jàng mu ne loolu li ma gën a yéem ci ay mbiram la bokk sëñ Bachir neen dégg naa ci sama mag sëriñ Modou Moustapha ak sama baay sëriñ Masamba ñu wax ni sëriñ bi nee na leen dafa mokkaloon lu bari ci yax yi ay yaxi téere yu bari ay fànn yu bari yu bokk tawxiid ak tasawuf ak ay ñaan ak fiq lu mel ni xikam ibni ataillah ak dalailul xayraat ak nafa tayib ak risaala ak taalifi sanosi yu yëpp daf ko mokkaloon mu wax ne xalil muxtasarul xalil it lu ci bari daana ci waxtaan
di ci jàng ay jumla yu bari yu bokkut ci béréb yu bari yu wuute yoo xam ni daal ku ko mokkalut waroo koo mën a waxee noonu ba tey loolu niiw leen mokkal naa ko de waaye mu ne nii ma gisee mu daan ko waxee ci xalil de ku ko mokkalut mënoo ko kiimaan la ci ak mokkal moom sëriñ bi alxuraan ak xadiis nag moom mooy ndab li ñu ko denc moom mooy seen ndab moom ci nu mu ko xereñe ak tafsir ko xeeti xam-xam yu bari yu bokkut la ci andi di ko dégtal ñi nga xam ni ñoom la toogal di ko déglu bokk na ci matu xelam ba tey barik mbooloom nit ñi daan ñëw ci moom diggante buur yi ni ma waxoon léegi buur yi ak boroom xam-xam yi ñi ay awliya lañ ñi ay murit lañ ñi di siyaare si ñi doon ñu néew doole ñi doon ay miskin yoo xam dañuy sàkku si ndimbal ak coow lu bari la ak raj-raj loolu booxu loolu nit ñi ci mbooloo mu wuute ay mbir ak i aajo ak i melokaan ñëpp taxaw ci bunt bi guddeeg bëccëg ñu ngi fi jamonoy sedd ak jamonoy cooro na ci am ak ittewoo gum ittewoo waxtu yi juróom jamono bu ne moo koy jiite ci jàkka ja te yam àndal yépp it da koo saxalaale ak mbind mu teppale mi daan mbind ca tagg ak julli ci yonent bi ak tawxiid yi saa daananu génneel mbind ci weer wi nit ci weer la ko bind bu ne ci weer wi la ko bind dañ daan wax ne lii fukki nit yu seen xalima fendiwut sax waruñu ko woon a mën a bind waaye ànd ak loolu lépp nag benn aajo du lënt ca ba ca des du jaxasoo ba ca des amul menn mbir mu muy joxe rendez-vous faussé ko dara du jaxasoog dara moo tax wax ji Abu Nuwaas waxoon ni laysa ala llaahi bi mustankarin an yajmaa al aalama fi waaxidi kenn wërta fakk ci mbirum yàlla mu fab monde bépp dajale ko ci kenn fab monde bi dajale ko ci kenn nit mu ni wax ji ma waxoon ni dëggoowul ci ni mu dëggoo ci sëriñ bi dëggoowu ko ci kenn ginnaaw yonente bi ak saxaaba yi ginnaaw yonente yi ak saxaaba yi ni mu dëggoo ci sëriñ bi gisuñ ku mu ko dëggoo ci moom mu jeex tàkk ci yàlla des ànd ak nit ñi mbooleem yi ko waroon a gàllankoor mbaa yi aju woon ci moom yépp da leen a dagg jafandu ci boroomam yëgatul lori noon yi xëymee matul it njariñi soppi yi ak nu lor ja toll ak nu njariñ la mën a toll ngir jafandu ci boroomam ak wettali ko boroomam kon bu ñuy xool mënees na ni mooy ki sut nit ñi ci am xel ngir dëggal gum dëggal ndigali boroomam ñu wax ci xasida yi ni zakaau xaqlil Mustafa anaara qalba muridillaahi fastanaara wax na ñëw xelum yonente bi moo leeral xolub képp ku bëgg yàlla ba mu leer am na foo xam ne moom sëriñ bi moo foo xal bopp ne zakaau xaqli lii yuniirul waxya am na feneen fu mu waxit ni zakaau xaqli saara mislal waxyi sama ñaw xel mujj na mel ni ak wax yu sëriñ bi doon jëmm ju jàmbaare doon ko tabe moom sëriñ bi radiyallahu anhu dafa doon jàmbaar waaye ci biir njàmbaare gépp nag mu sori lool ak rëy rëylu doon ko toroxlu waaye toroxlu gi it mu doon ko sori ak doyadi ak toroxtaane toroxlu ak torax bokkuñ sëriñ bi xamul tiitaange xamul fër-fër waaye ak tab rek jëmmi ak tab dañuy wax ni dafay firndeel ak njàmbaare xol bu rëy ba yéemoo joxe dara dafay firndeel ak njàmbaare sëriñ bi doon ko tabe ku rëy ab xol
doon ko amuk lewet te mën a muñ waaye ci biir loolu lépp nag mu doon ko am respect am ak hëyba te muy raglu waaye raglu ak respect boo xam ni ak teey ak ku jéggale ku bale moo nekk ci ronam moo nekk ci suufam mbir mu maa doon ya ca kawe la bëggoon waaye ku siboon mbir yu suufe yi la dafa bañoon yu suufe yi te tànn lool mbir yu kawe naqar yépp daf ko yanu te du wonk dara lu mu tartar bu ko wóoree ne bu ko bëttee am ya muy mébét am ca taxe àdduna ak alaaxira am ca ngërëmul suñu borom dana bëtti tartar yooyu moo tax sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi am na genn màggal muy leeral sababu tukkib sëriñ bi ci géej gi ba muy leeral sababu tukki bi wax na ca ni fii ci jumaa ji jàkk ji sëriñ Mbàkke Madina defar booba sëriñ Mbàkke Madina ngi toll ci di ko defar te yeggagul danañ ko wax ca kanam buy agsee ci sababu tuxuk sëñ bi Tuubaa di dem Mbàkke Bari waaye li ma jubloo leeral fii rek mooy li sëriñ Basiru wax ni lu dara tartar bu fekkee wóor na ko ne ak texee nga ci ginnaawam rek tartar ba mën na ko bëtt foofa sëriñ Abdul Ahad ba mu waxee dafa wax ni yonente bi daf ko wax ni ko ñii ma àndal li ci mën a boole ay nattu la daan doon ak i tartar yoo xam ni nit daana dem ba toll fii nga toll ma feeñoo ko nii ma la feeñoo laaj ko lu mu bëgg du bëgg lu dul lii nga bëgg waaye bu demee ba ci biir du ko mën a dékku te bu boobaa dina fa dox yàqule ba faw te yow da ngay sama waaye bopp yoo xam ne bëggalu ma la loolu waaye sëriñ bi ni ko roogi de laa xamul lu mu àttan waaye lépp lu sama ruu àttan sama jom àttan na ko kon foofu la nekkoon ci ak njàmbaare moom sëriñ bi metit yu baree bare la daan yenu di jànkoonteeg ay njàqare yu rëy waaye lépp nag mu ànd ak lewet ak uk dal benn yoon jeexiti tartar du feeñ ci jëmmam jeexiti njàqare du feeñ ci jëmmam merit mënu ko yóbbaale dafa mel ni xamutoon lu ab coono di teg ab noflaayam mi ngi ko def ci am texe sunu borom am lim bëgg loolu mooy ab noflaayam bànnee xamit dafa mel ni dafa nekkoon ci jëf ju tëppat li jëf ju sax dàkk ci biir ak biti nag doon ko tabe bu xéewal amee waaye doon ab muñkat ci bu tartar amee moo tax ci biir tombam daana ci wax ne bu ngeen xëyatee ngeen jiital jaamu yàlla teg ci nangoo liggéey def seen naqar muy seen bànneex def seen coono muy seenum noflaay wettalikoo topp ndigal yi yàlla yi te bañ a wettalikoo jëmm na ngeen di def ndigal yàlla yi muy ab sëriñ te bañ a jàppe aw sant muy ab sëriñ daana wax ni ku bëgg a texe fii ci àdduna day nangoo liggéey ku bëgg a tedd fii ci àdduna da ngay nangoo liggéey ku bëgg a texe ëllëg da ngay nangoo jaamu yàlla waaye li yéeme mooy noonu nii muy waxee noonu la meloon ni mu waxee noonu la meloo mu doon jëmm ju bari kersa ba daana àgg ci sax di dox ci biir kees gi ba seen nit kuy luubal mu bañ koo gàcceel tax mu randu dëpp ba kooku luubal la muy luubal ba noppi war gi mu war ci moom mu defar leen jubbanti leen digle lu baax di tere lu bon dana tax mu dajale mbooloo dajale waale ca waa joojee doon def lënt moom yi waaraate ca fànnuk loolee kooka doon def ba waaja bu amee am xel dana xam ne wax ji moo ko moom waaye nag loolu mooy yar bi diine jàngale mooy yar bi alxuraan jàngale danañ koy nettali ci histoire di wax ne Xaatib ibnu Abi Baltaan bi yonente bi waajee ngir fatxu ji Màkka dafa bind bataaxel waa Màkka ni leen yonente baa ngi waaj ñëw waaye yàlla mi dara tawut dara ump ko
xibaar ab yonenteem ni ko wàccaay wi ngay waaj am na ku bind secret bi ba mu ngi koy waxe yonente bi yebal ay ndaw ci bitti dëkk ba ni leen am na jigéen ju fay jaar bataaxel ba mu yor na ngeen ko nangu indil ma ko jigéen ja ba mu ñëwee ñu ne ko indi bataaxel bi nga yor mu ni leen yoruma ab bataaxel ñu ne ko yonente bi ko wax te du fen boo génnewul bataaxel bi dañu lay futti mu làmbu ron musóor gi génn ci bataaxel bi jox leen ba ñëwee bañ ko jàngee yonente bi woolu Xaatib ibnu Abi Baltaa ba mu ñëw mbooloo mépp teew ñu jàng bataaxel bi biñ jàngee bataaxel bi yonente bi ne ko lu tax nga def lii mu ne ko bu ma yàkkamti bu ma gaawtoo ndax dumab yéefar dumab naafeq waaye dama faa am ak njaboot te awma kenn ku ma leen aaral ma bëgg a seral xolu ñooña rek ci bind leen bataaxel bi ngir ñu aaral ma sama njaboot foofu Umar ibn Xattaab dafa jóg ni yonente bàyyil ma rey ko ndax kii ab naafiq la waaye yonente bi ne ko déedéet ndax kii ci ahlu badr la bokk mën a tuute naafiq waaye alxuraan ba muy wàccewul aaya rek yàlla wàccewul ab aaya ni yow Xaatib ibnu Abi Baltaa nangam nangam déedéet dafa wax ci adressé ko jullit yépp yaa ayyuha alladina amanu la wax laa tattaxidu aduwi wa aduwakum awliya tulquuna ilayhim bilmawadda wa qad kafaru bima jaakum min alxaq yuxrijuuna arrasula wa iyaakum an tuminu billahi rabbikum aaya boobu bi mu ñëwee dafa wax ni yéen ñi gëm bu leen jàppati ñii nga xam ne samay noon lañ di seeni noon ngeen di féetee ak ñoom ndax li ngeen am ci dëgg ñoom dañ ko weddi waaye li ma juble wax foofu rek mooy dégg gu sëriñ bi dégg alxuraan ak tënk gum tënku woon ci ay njàngalee alxuraan nga xam ne ba ci ki defum lënt buy wax ak moom du jàggeen daf koy woo dal ci kawam waaye daf koy booleeg mbooloo wax leen jàjji leen ci lu jëm ci fànn googu loolu mooy jàngaleenu alxuraan ku ne war na koo jàng bu teggin yooyu muy booy wax nga wax ak jubbanti adressé ko mbooloo mépp boo ko defee ka jubati ca fànn googee mooy seggal boppam ba jubbanti ko boppam waaye nit kenn du ko gàccal sëriñ bi noonu la kersaam toll woon ak déggam njàngaleem alxuraan mu daan wattu deri nit ñi moom sëriñ bi daan moytandiku lu lool jëw ak ràmbaaj àggoon na ci foo xam ni nit ñi mu wut a taxaw di ko wax benn baat ci kenn ba ci li ñu wax ni dagan na ci ab jëw sax bokkul ci jëw bu araam sax mooy waxtaan ak sa mbokk ci jëmm joo xam ne dangeen séq dara nga di ko ca leeral loo xam ne jubluwoo ko ayibal jubluwoo yàq ab daram jubluwoo ko mànkil waaye danga koy dugal ci kaadaru laabire loolu yi ci dagan sax mooy mbokk moo seqal ndax nit bu ñëwee sàkku ci yow ni dama bëgg jaxasoog nit ci liggéey sàngam ak sàngam te fekk muy ab société bu mu war a dugg diine dafa maye société boobee la nga xam ca kilifa ak société ba bu dee ko naqari deret la bu dee ko gaaw a dàqe la bu dee koo xam ne ab warkat la loolee nga ko cee wax ngir laabire sa mbokk mi diine moo la ko sant naka noonu jigéen ju ñëw ni la diw daf may bëgg ak diw la nga xam ca diw moomee nga leeral ko benn nga ne ko kii dafa naqari deret kee ab dumaakat la kee yorul ñaar dërëm wax googu nga koy wax diine daf la ko may ngir laabire sa mbokkum jullit mi waaye dañoo wax ni lii nuru ab jëw te diine maye ko sax sëriñ bi daw ko jege fenn moo tax lu bari ci ay waxam sax da daan réyal mbirum jëw ak mbirum ràmbaaj di ko mooy sa ndikaloo nit ñi lool ci ay waxtaanam ak i xutbaam ak i bataaxelam ak i ndénkaanam sëriñ Bachir nee na dégg naa ko muy wax ni deri yonente yi ak waliyu yi ak boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam dañ ko posene seeni der dañ ko poisonné wax ci ñoom lu ñaaw mook naan posen buy rey ñooyam walla iyaazu billah nee na bari na loolu lu mu daan wax xadis bi yonente bi di wax ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi bari na lu mu daan faral di baamtu ba xadis boobu lool jullit mooy ki nga xam ne jullit yi mucc nañu ci aw làmmiñam mucc ci ab loxo
ak xadis bi yonente bi di wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut ku gëm yàlla ak bis penc nañu waxu yiw tey noppi. loolu xadis boobu bari na lu mu ko daan nettali loolu moom sëriñ bi bari na loolu lu mu ko daan wax. buy wax ak nit ba yëg ci maanaam wax ji luy junj jëm ci ab jëw sax wala rambaaj dafay daal di jàjjee ca saase jàjjee ci mbirum jëw ba bu fekkee dangaa bëggoon a jëw kooku doo jàll. mu doonoon jëm ju tabe am dara lu rëy ci lu mu rëy joxe lu mu doon rek la ko xelam di puus xolam puus ko ca mooy joxe ko. mu daan dépensé ci jàppandi mu yomb ci moom lool. mu daan def isaar te mooy soxla dara lool ba noppi yëkkati ko jox ko nit loolu ba tey bindam la woon. waaye yooyu yépp nag daanaka buñ demee bay jàngat mbirum sëriñ bi dinañ ci jàngate ni li usul di jàngale muy al jazaa'u min jinsil amal. sunu borom buy fay day seet qualité ba nga liggéeyee woon mu fay la xeet woowa. waaye ni ko yàlla fayee mbooloo moo xam ni lu ñu am lu rafet rek moom lañ ko yéene loolu daf koo liggéeyoon. loolu moo doon jikkoom jamono bu ne daraan def isaar te mooy lim gën a bëgg mu di ko fab di ko joxe. buy def lu baax di ci am mbégte ak tabit bu koy joxee du jox nit dara mel ni ku ko mere di ko ni ko xër sànni waaye day bég ci bu koy joxe. Ibnul Mualla mi ngi koy tagg ni ida htaza lil maarufi wartaaxa lin nada wa ata as-samhi gayra al muannabi wala gayri al muannabi fa daniya min maanin wa kaabin wa xaatimin wa min haramin dani wa alil muhallabi. mu ne saabu buuree jëm ci aw yiw mbaa mu jóg jëm ci ak tab mbaa muy joxe bu ma tuddal atimaan bu ma tuddal kan bu ma tuddal xaatim bu ma tuddal haram bu ma tuddal al muhallab du seen moom moo àllaa moo ko tagg ci tab guréy googu mu doon dund moom sëriñ bi yamukaayu tabe ca la àggoon ndax bokk na ci ak tabeem métier daf ko joxoon way juróom. métier mi nag mooy amul li mu war a liggéey di ca fayu waroon caa am teraangay boppam lépp daf ko fa bu wéere ko ci baayam nekk ci agronome di ko liggéeyal bëggul dara boobu amul dara te teewul mu fab dooleem jox ko baayam ba mu defee lu lay ba tey nag moo tax mënatu nay ci dara. lu nit di sàkku mbaa nga di ko laaj rek yées na loolee mu joxe woon moo tax day woyof ci moom tooy. moo tax ba mu fabee méccam boppam ak doole boppam jox ko baayam yàlla dajaleel ko borom mécc yi ak mécc yi yaamaluuna lahu maa yashaau min maharib. moom la sëñ Bay Jaxate wax ni yi gaaya ngi futti ku dal yi gaaya ngi di la bindal yi gaaya ngi joxe alal gaay yi di jàng téere bi ku nekk ngi di def lu ne te yaa ko tax di def lu ne ngir yow danga defal lu ne yoneen ba ak sa sang bii. kon lépp rek li muy tekki mooy loo am nangu ko joxe ngir yàlla foo geesu gis ku la ko nangoo jox ngir yàlla loolu daf ko daan wax moom sëriñ bi dafa daan wax ne loo yor nangu koo joxe ngir yàlla foo geesu gis ku la ko nangoo jox ngir yàlla. loo yor te àttanoo ko jox ngir yàlla boo doon wër àdduna ba mu dajet doo gis ku la ko àttana jox ngir yàlla. ku bëgg a doonu buur dangay nangoo doon dag kon bëgg a doonu sëriñ dangay nangoo doonu talibe. boo ko masaan wax nag day wax ni lii ma leen wax nag bi ma leen ko daat na wax dama cee jaar ba jàll daf ko dund ba jàll dul ko wax. moo tax lépp loo fi gis suñu borom defal ko xolam la ko yàlla fay ni mu bëggee woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nit aggu ko ci wax waaye yàlla daf ko fay xolam fa xol yi ñu bëgg ko ngir cofeel gu mu amoon ci yonente bi. lu mu mas a am mën na ko joxe fu mu mas a dégg nit ku baax mën naa yëkkati àllam yónnee ko loolu moo waral yooyee moo doon aw jiwu wuy sax lu mën a doon rek ñu yéene koo fab andil kooku moom itam.
fu mu mas a dégg nitu wilaaya mbaa ku ñuy wax ni boroom xam-xam la buy jëfe xam-xamam dana fab ay hadiyaam yónnee ko moom sëriñ bi mu doon jëmm ju sàmmoonte ci digganteem ak boroomam sàmmoonte digganteem ak jaami yàlla yi ndax sàmmoonte gi digganteem ak boroomam muy waxtu julli bu jotaa du nangu kenn defal ko ci dara sëriñ Bachir mi ngi wax ni waxtu julli bu jotaa ñi daan liggéey lañuy liggéey bu dee lu demee ni aw sàkket te ka cay nekk di wéy ci liggéey bi sax mooy ku xamut programme bi maanaam doon ko yees ci mbir mi waaye lu fa jëmm joojee liggéey ci diir bii nga xam ne mooy diir waxtu julli wi dañuy tëri lépp ba mu set ñu defaraat ko bu dee biir weeru koor ku wóor du la ci nangoo jëfloo dara du la ci nangoo defloo dara bu dee sàmmoonte digganteem ak doomu aadama yi mu wax ne am na benn waaye bu mas a ñëw jàmbur bu mas a daw ba ñëw rek dugg sërxalu ci biir donga yi tarbiyaw am fa ay fan boroom toppse ko bi mu ko toppsee sëriñ bi laaj woo jëriñ bi mu ñëw mu laaj ko ni kon kii muy laaj ndax dafay nekk mu ni ko waaw sëriñ bi dafa wax ni nañ xayma lépp lu mu fi liggéeyoon diir bi mu fi nekkee jox ko boroom te wax ko mu dem te lu mel nii bu leen nangooti muy dugg ci biir liggéey bi kon loolu ba tey ak sàmmoonte la boo xam ne digganteem ak suñu boroom la tabaaraka wa taala waaye ak sàmmoonte lay digganteem ak mbindeef yi loolu it ab bind la boo xam ni dañ ko war a jàng waaw léegi kon loolu mooy li aju ci xelum sëriñ bi leeru xeluk sëriñ bi loolu rek ngir xam leen ni am xel dañuy wax ni buñ ko doon jaay dina lamb ndax ku ne la ci sunu borom jox doy na la waaye nag xel ma gën a rafet ci xel yi gën ci xel yi mooy xel moo xam ni daf laa bëgg loo bëgg-bëggu yàlla bañ loola la yàlla di bañ nga fab sa xalaat bépp ak sa ité jëpp ak sa bëgg-bëgg yépp jëme ko ci di luññutu ngërëmul sunu borom kon xel moom mooy xel mi gën a rafet ci xel yi waaye lijjanti àdduna ba am ko képp bu dee loolu la yéefar yi kenn dëbagu leen ci ndax suñu boroom saxalal na leen xam mbirum àdduna ya'lamuna zahiran min alxayaati dunya waaye wa hum anil axirati hum xaafiloon kon jullit rawatina ab murit la mu war a gën a xëntewoo mooy ngërëmul yàlla isil muridu laa yuridu abada gayra rida arrahmani xaysu xasada bi sëriñ bi ñawee noonu am xel jaar ci jàng alxuraan ak xam-xam ba xereñ ko ba yor njàngale mi ci ron baayam booba la tàmbuli di yër nag téere tasawuf yi mu ñor ko lool kon ak yëram téere tasawuf yi akuk sóoboom kon ginnaaw bu mu yëree lu bari ci téere tasawuf yooyu xam lu bari ci xam-xami tasawuf bëggoon na maa def tamhid ci tasawuf leeral ko waaye loolu dama ragal ni du ko jar ndax bu histoire bi jeexee incha allah ci ni nu yéenee defee sunu liggéey muy jàngale ak tasaare xam-xam danañ def gëstu bu yaatu ci tasawuf ak wax tur wi fa mu bàyyi ko ak la tax ñu di leen tudde ay sofiyu ak xalaat yi ci nit ñi am ak na mu tàmbalee woon ak bi mu demee ba ci biir yi ci sosuwaat ak fi muy mujj ak lim indi ci àdduna bi ci ay wax yooyu yëpp incha allah dinañ ko defal gëstu boppam waaye sëriñ bi ak yërëm tasawuf ak sóoboom ngirum tasawuf moom lañuy jàngale ci bunt bi ginnaaw bu mu jàngee lu bari ci téere tasawuf yi dafa sóobu seenum ngir ci teggin yañ daan doxe ak dëddu ga ñu dëddu woon àdduna mu yëg ko ci xolam di ko dund jamono boobu muy doog a yër téere tasawuf yi ak di ko tàmbulee sóobu nag ñaari mbir ko daan xëccoo ñaari mbir yi mooy benn bi mu ngi ci ron baayam yëg na ni
topp waajur suñu borom moo ko digle liggéeyal ko suñu borom moo ko digle te tasawuf it boo ko yaree ba mu dugg sa xol nga war a dëddu àdduna di moytu jaxasooy àdduna yi war a beru ci àll ba war a wéet di sikar di jaamu yàlla guddeeg bëccëg suba ngoon loola mbirum boppam la moo xam ni ndax mënees na koo booleeg war yi la war ci sa waajur di ko liggéeyal foo toll kon ñaari mbir yooyu dafa mel ni ñaari lasee yu koy xëccoo kii di ko toogloo topp waajuram xalaat bee dikk di ko sóobuloo gën dem wéet di jaamu yàlla gi dégg bëccëg suba ngoon kon mi ngi ci diggante muqimin muqaid lu lay toogloo ak lu lay yëkkati la mooy ñaari point yi positif ak négatif lii ni fokk nga toog lii ni déet fokk nga dem te booba wàllug njàngale mi lu ci ëpp moo ko yor ndax baayam ni mu yore woon daara ji ëpp ci daara yi daara ju réer yi di jàngale alxuraan ak xam-xam noonu la doone woon dajewukaayu buur yi ngir ku wéetoon la ci jamonoom moom Maam Mor ci wàllu jàngale ak àtte comme ni ñu ko waxee woon ci gannaaw waaye sëriñ bi ko ñaar yooyu xëccoo ab diir rek mu jiital sharia doo cee teg xaqiiqa bi sharia mooy xam ni topp way juram daf ko war te suñ borom moo ko teg mu fab topp googu jiital ko te sóob ko ci yéene ju rafet nag yéene ju rafet joo xam ni lam yéene ca lële muy beru di jaamu yàlla di jàng alxuraan di sikkar di julee ko wor mën na koo am ci lii ci kaw yéene ju rafet moo tax mu far féete jiital fànn googi muy jóg fas yéene topp way juram toggoo li ko suñu borom teg gërëmloo ko nangu ko def ko it muy ab occasion boo xam ni mën na cee amee ngërëmul yàlla topp way juram ba ñëpp di ko waxtaane doon ko yéeme ñëpp di waxtaane ni mu nangoo toppi bàyyam bàyyi mit sopp ko lool bëggut a tàggu moom wenn waxtu ngir rafetuk jikkoom akuk am diineem akuk sàmmoonteem nga xam du laal dara luñ ko lallawut du def dara luñ ko def lawut ak wéruk xam-xamam ak yaatuk xam-xamam ak rafet gum rafet num taxawe woon ci ay mbiram moom baayam moo taxoon daanaka mu bëgg ko ba mënta tàggoog moom waaye loolu lépp nag mu ànd ak muy wéy ci yoonam wu jub boobu ànd ak way juram baayam jox ko lu ëpp ci waxtu yu jàngale yi bataaxel yi ñu daan tontu it moom la ko féetale mu di ko tontu di tontu lettre yi lu ñu war a bind moo koy bind ba ak leer tàmbalee feeñ ci moom ci jamono boobu leeru sunu boroom tàmbalee feeñ ci moom mooy nit ñi tàmbali ko gendi ko di ko xool nag weneen xoolin wu bokk nañ ko daan xoole bu njëkk xol yi jeng jëm ci moom xel yi wommatu jëm si ci moom daanaka taalibe yi sàkku xam-xamit ñëpp di walwal jëm si ci moom ci tànnal ko seen bopp gannaaw buñ daan jaar ci baayam mu di leen booleeg moom dañoo mujj nag moom ñoom ñoo ko mujj tànnal seen bopp léegi mu mujj di leer buur yi daan ñëw ak kàngam yi it mujj di sàkku di ko sàkku xam di sàkku ci moom liñ daan sàkku ci baayam waaye booba amul genn xememteef ci ñoom daanaka yi du nangoo gise kenn ci ñoom ci lu dul ndigalul way juram ndigalul Maam Mor Anta Sali te bu ko digalee it dana ko def waaye ànd ak xol bu gàntu nag te loolu lu tumuranke la woon ci jamonoom te li gënoon a tumuranke ci jamonoom la bokk ak ci suñ jamono ji sax kay ndax jamono bii nu toll yi daanaka ñay tuddoo ni ñoo fi nekkal diine
la ñuy gën a xënte woo di ko ndamoo mooy xaritoo guñ xaritoo nituk àdduna ka mbaa buuru àdduna ba mbaa nangam nga kon loolu lu tumuraanke la ci jamono waaye ak jamono bi ñu toll ñu daan waxtaanee dëddu gim dëddu àdduna ak dëddu gim dëddu buur yi ak sib gum leen sib ñenn ñi di wax ni dafa def ñi ci des ni xel mi gàtt rek waaye léegi moo ñëw ba bàyyi ko ci am xelama toll foofu dégg wax ni am xel mu gàtt leer waaye nag diir bu gàtt mandarga yi wilaaya feeñ ci moom ñu am ci moom ak ragal ñu tey ko ñu gën koo respecté sax ci baayam gën koo respecté ci boroom xam-xam yem jamonoonteel ak la muy doon ko ne nag boobu ñu wax ni sàmbalaw bi faal dafa ñëw benn bis ci baayam boobu moo doon buuru Kajoor di sàkku ci baayam mu yabalal ko mu ñëw këram di ko jàngaleel ay gonem ak it mu féete ko rek fi baayam féete woon na jaayam ni Maam Mor Anta Sali nekkee woon ak Lat Joor sàmbalaw bi moomu sàkku sëriñ bi nekkee kook moom ci këram bi ko baayam woo ba mu ñëw mu wax ko li buur bi wax sëñ bi ni ko waaw kon xam naa ba mu génn rek daal di génn ca bitti di ko fa xaar bi sàmbalaw bi génnee sëriñ bi fekk mu doon jàpp ba mu noppee lalal ko ab tappi waaye ba mu ko lalee ñemewut a toog ca tappi ba dafa toog ci suuf sëriñ Bachir ne dangay gis nag ak ragal yàlla li muy def ci nit ma nga toogoon ak baayam ci kaw benn lal te bi mu ñëwee bi mu ko lalalee tappi bi nanguwu ci ñemewu ca toog néewul baayam dafa ragalutoon yàlla waaye cërub sun boroom ba muy sedd nit ki ëppante yi teguwul ci ëppanteeg at yi teguwul ci ëppanteeg daraje zaahir yi kon nit yàlla yi wàlli yi li leen suñu borom di may ci ak ragal yàlla poids bi mooy diis ba keneen mën naa amuk ragal yàlla te poids am du diisaay bu àgg foofu waaye noonu la sëriñ bi sàmbalaw bi faal moom yi defee noonu daal di wax ak moom ci ni mu ko bëggee sëriñ bi ni ko ñii ngay seen ñépp dañu fee ñëw ngir sàkku si xam-xam te yàlla képp tax mënuma leen fee bàyyi di defi leneen nee na foofu sàmbalaw bi may na ko fa aw fas daal di sàkku ci moom ñaan waaye sëriñ bi laaj fas wi lu mu mën a jar na am ku ko ci fay ñetti téeméer yi ba mu ko jëlee séddale ko ñetti nit ñoo xam ne kenn ku ne ci ñoom yaa ngi daan topp sëriñ bi borub yaa ngi daan topp sàmba buur bi borub téeméer te ñi ma wax ko wax loolu doon lu yéeme lu leen yéem ñoom waaye noonu la wéyee ànd ak baayam di farlu ci ñàkk juyoog baayam mësta beru ci menn mbir ak lum tuutul rek day bëgg mu bàyyi ko ci ndigalul baayam foo ci baayam yam moo yam ci foofa te lépp lu ko feeñu ci wàllu àdduna it ci alal ak daraja ak teraanga ak tur wu rafet ak personnalité loolu lépp daf koy delloowaat ci liggéeyal baayam ngir jëmmi suñu borom kon loolu ba tey ab dërs la bu mat a jànge ci histoire sëriñ bi muy fonk waajur ak topp ko noonu la àndeek moom ba ni waajuram toxoo dem ca yërmande yàlla ba ni Maam Mor Anta Sali wàccee ab liggéey ca Mbàkke Kajoor nag
ab dëkk la boo xam ni Lat Joor a ko daggaloon ba mu toxoo kër Amadou Yàlla dem Sugeer boobee la dagg aw waar foofu mu tudd Mbàkke Kajoor mu jox ko Maam Mor Anta Sali foofu nag ñaari at rekk la fa am muy Mbàkke Kajoor kooku daldi faatu mi ngi faatu guddik talaata tolloog 20 fan ak juróom-ñeent ci weeru muharram ci atum 1300 ci gàddaay gi sëriñ Mat Lamin mi ngi nettali ni sëriñ dégg na ci sëriñ bi muy wax ni bi woy juram woowu tolloo ci noppalu dafa toog fa tolloog bopp ba wàccee fa alxuraan ci bisu altine bi la wàccee kaamil bi altine ci ngoon ci guddik talaata gi mu daldi noppalu ñu yóbbu ko Deqale te armée di Deqale yooyu foofu la ñu ko denc ba ñu koy yóbbu it sëriñ bi mi ngi ànd ak mbooloo mi ko doon yóbbu bokk ci ñi koy gunge di dox ak ñaari tànkam yii saa dina am ku war ba jege ko sàkku ci moom ni ko te nga war waaye sëriñ bi day wax ni dox ak sama tànk moo ma gënal bañ demee ba ca barab ya sëriñ Tayba Muhammad Ndumbe Maar Sill moo ñëw jullee ko ba mu ko jullee bañ denc ko ba noppi sëriñ Tayba daldi jox ndigal mbooloo mi ñu daje ak déglu ak dal nañu daje te dal te déglu ñu defe ko ni mu ko waxe mu daldi jóg daldi xutba daldi waaraate daldi jaal sëriñ bi jaale ko ñépp daldi tudd sëriñ bi ni ana Ahmadu Bamba sëriñ bi wuyu daldi jóg booba ma nga ca catul mbooloo ma mu ni ko jegeel sëñ bi jege tuuti ba man koo gis di ko dégg ba bu waxee mu man koo tontu te du yëkkati kàddoom ci kaw ba mu ko nee jegeel mu ni ko la tax mu taxaw foofu mooy bañ a jéggat mbooloo mi ay teggin yooyu it ba tey la mat a bàyyi xel bañ a jéggat mbooloo mi ba mu ko nee jegeel mu ni ko maa ngi dégg li ngay wax mu jagleel ko njaalum boppam daal ni ko li ma bëgg ci yow nag mooy nga ànd ak man ñu dem ca buur ba te mooy Sàmba Lawbe nu jaal ko Sàmba Lawbe walla Lat Joor ñu dem ca buur ba yaakaar na Lat Joor lay doon nu dem ca Lat Joor jaale ko ndax ginnaaw xaritam la woon di woon ab sëriñam doonoon conseil technique am mooy mu daan diisoog moom bu ko defee it ñu mën a wax ak moom ci yow ngir mu samp la fam sampoon sa baay bu boobaa léegi lu baax rek lay doxal si danga teg moom ni ko lii daal mooy sama xalaat yow nag luy sa xalaat nee na sëriñ bi tontu ko ne ko waaw li nga wax ci nañ dem jaale ji ko de ak dénk ko loolu moom baax na yàlla neen ci yàlla fay aw yiw waaye nag man di dem ci buur moom dadul sama mbir loolu moom dama ko baaxowut amul dara lu may sàkku ci kenn yit ku dul yàlla nee na mbooloo mépp ni tirim ñenn ñi ñeex ko lool ci dëggu gi mu dëggu diggante ma boromam waaye ñenn ñi ne kii daa dese dafa manqué ci xew-xew boobu ci la waxee ñaari xasida yi benn bi mooy qaalu safihun li sarfi an humu basari wa ragbati an zawil isyaani fil bashari muy nee nañu dama dese ngir soppi gu ma soppi sama gis won leen ginnaaw ak bañ gu ma bañ soo leen
bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane. bismillahi fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw yaa man lawol amru yaa man laa sharika lahu wasi wa ma lil waad li fiika yàllaaw وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله أزاري ملاسي أرجو برحمتي ألا أولا يضر منك يا الله مليك يميني وقل بزول يا مليك بلا إسان بن بيجو الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين السادة الحضور شيخنا ممثل الخليفة العام في هذه الجلسة المباركة الشيخ أحمد البدوي ابن الشيخ محمد الفاضل ابن الشيخ أحمد بامبا مؤسس الطريقة المريدية والشيخ أحمد بدوي أيضا أحد مستشار الخليفة في الشؤون العلمية أو مستشاره في الشؤون العلمية والثقافية والدينية وكذلك السيد أحمد البدوي رئيس جامعة طوبى أو مجمع الشيخ الخديم فأنا أتكلم باسمه نيابة عنه في ترحيب وما يتعلق بذلك. أولا كلفني الشيخ أن أرحب بالوفد الكريم القادم من أهالينا ومن أحبابنا شنقيط أرض المنارة والرباط. على كل حال لا يسعني إلى أن أمتثل ما قاله لي ما أمرني شيخي، خاصة الأمر يتعلق أيضا بآبائي ومشايخي العلويين، لأنا واحد منهم ترعرعت من عندهم وتعلمت منهم ورويت من معينهم، فأرى أن لا بد لما كلفني به شيخي. فضيلة الشيخ، هذا وفد من العلويين من السادة الأشراف، وهم أحباب الشيخ الخديم، والشيخ الخديم عاش معهم مدة من الزمن أيام إقامته في موريتانيا. كان في جرارية في أرضهم، في أرض آبائهم، مع الشيخ مع الشيخ أحمد بن بدي، ومع الشيخ أحمد بن شيخ أحمد الحافظ، ومع سائر السادة العلويين. يقول في هذا المقام المبارك: لقد أتاني الخير من ربي بتكراري، لا سيما عند بير الخير جراري. وجرارية هي مدفن لهم الآن، وبها دفن الشيخ أحمد بن بدي. إذن العلاقة قديمة جدا. الشيخ السيد أحمد بدي هذا حفيده ومسمن عليه، وبقية الوفد أيضا كذلك. وعلاقة الشيخ يقول بعض الباحثين أن علاقته بالعلويين خاصة بالشيخ أحمد بدي أقوى علاقة جمعت بين رجلين. أتذكر قصة معروفة ورويتها عن كثير من الأكابر، خاصة عند الشيخ صالح وعند شيخنا الشيخ باولد عبد الله. يوم وفاة الشيخ أحمد بن بدي كان الشيخ الخديم رضي الله تعالى عنه في مريعة خماك عندنا، والشيخ كشف له بوفاة الشيخ أحمد بن بدي، وقام آخر الليل وقال: اليوم مات خير أهل الأرض
وقال أن روح القدس جبريل نزل إكراما لروحه الطيب، وهذا قصة معروفة موجود في كتاب إرواء النديم. ولم يكتفي الشيخ بذلك، بل كتب قطعة أو قصيدة جيدة في هذا المعنى، يقول: لقد جاء روح القدس وهو المفرج بجند عظيم حين أحمد يخرج. أحمد معناه الشيخ أحمد بن بدي جد هذه السادة الكرام، لأحمد عند الله ما كان يرتجي، إلى آخر قصيدة جيد معروفة. وهناك عدة قصائد شيخ تارة يمدحه عفوا أو تارة يدعو له بها. أعرف قطعة يقول فيها: سألت ربي الذي أغنى عن السبب بالمصطفى من كفاني موجب تببي للشيخ أحمد فوزا بالمنى أبدا إلى آخره. إذن فالعلاقة قوية جدا جدا جدا. أظن هذا غيض من فيض وإشارة تكفي. فما جمعنا بهذه الأسرة المباركة أكبر من أن تذكر في مجلس واحد، هم منا ونحن منهم. والشيخ القديم كان يعترف لهم بذلك، يحبهم جدا جدا جدا، نزل عندهم وأكرموا وفادته وبارك الله عايشوه. وهناك العلامة محمد فاروق البابا كذلك نفس الشيء، والعلامة السالك الدبابة أيضا كان صديق للشيخ القديم جدا جدا، وبينهما علاقات لا يمكن أن تذكر في المجالس. وورث تلك العلاقة أبنائهم من بعده. العلامة محمد عبد الرحمن ابن السالك العلوي يقول في قصيدة يمدح به والدك الشيخ أحمد الفاضل: هو الفضل مشتق من اسمك فاضل ومنه إلى السادات تصل الفضائل. يمدح به والدك أنت. وقصيدة أخرى يقول: من العدل أن ينمى إلى الفاضل الفضل ولا غرو في أن يرفع الفاعل الفعل. قصيدة أخرى. وقصيدة أخرى أيضا يقول: هو الشيخ مبتدأ والمصطفى خبر وفاضل فاعل أغنى عن الخبر. هو يمدح به جدك القريب أبوك عفوا الشيخ محمد الفاضل. فالعلاقة قوية جدا. وبعد ذلك شيخنا الشيخ باولد عبد الله، الشيخ باولد عبد الله غني عن التعريف، هو شيخنا، أنا تعلمت من عنده، ومجموعة من أهل طوبى إلى الآن في محضرته بعض أحفاد الشيخ المنتقى ومجموعة من أبنائكم وأتباعكم. وهو أحيا تلك العلاقة بصفة الحمد لله صفة جيدة جدا. الحمد لله سبق أن استضافه الشيخ المنتقى منذ سنين فقط في بداية الخلافة، طلب منه شخصيا أن يزوره في طوبى، وبارك الله وكان ما كان مما لست أذكره فظن خيرا ولا تسع الخبر. فالعلاقة هكذا كانت قديمة مع الموريتانيين كلا، لكن مع العلويين بصفة خاصة. واليوم شيخنا الشيخ محمد المختار والدبا الدكتور هو عم للشيخ با وعم للمشايخ السيد شريف رئيس الوفد والشيخ سيدي محمود والسيد أحمد بن بدي. أراد أن يحيي تلك العلاقة من جديد بثوب آخر. الحمد لله العلاقة كانت موجودة. علم بأن الشيخ المنتقى رغم أنهما لم يلتقيا بل التقى بوالد الشيخ المنتقى بالشيخ البشير، علم بأن همه وشغله الشاغل إحياء التراث العلمي. والشيخ محمد المختار أيضا غني عن التعريف، إما تدريس أو تأليف، حتى أسس جامعته المعروفة الحمد لله، زرتموها منذ سنين لما كنا في موريتانيا في ضيافة رئيس الجمهورية، زرناها رغم قصر وقتنا آنذاك، لكن خصصنا لهم وقت. الشيخ محمد المختار قال أنه أبى إلا أن يكون مشاركا في هذا المشروع العلمي، رآه ومن أولوياته أن يشاركنا فيه. لذلك أرسل هذا الوفد الميمون برئاسة أخينا دكتور شريف الدبا، وهو غني عن التعريف. الشيخ باولد عبد الله الذي كنت أذكره هو أخوه صغيره، وهو الحمد لله إطار سامي، سبق وأن كان في أسيسكو منظمة الإسلامية للتربية والثقافة والعلوم، وكذلك أيضا أنا عمل في منظمة التعاون الإسلامي أسي كما نقول نحن، أو منظمة التعاون الإسلامي الآن، وشغل في عدة مجالات علمية ثقافية، وله عدة تآليف بارك الله وعدة بحوث ومحاضرات. والسيد والدنا الشيخ أحمد بدي حيدرة هو نعتبره نحن أبا لنا، وهو من أكبر المشايخ الموريتانيين السنغاليين. الحمد لله أتى السنغال قبل الاستقلال والحمد لله، وسبق أن تقلد
بوظائف شرفية كثيرة منها قنصل الشرفي في بعض المناطق في السنغال، فهو عميدنا جميعا نحن موريتانيين الموجودين في السنغال خاصة العلويين، وسفيرنا أيضا كذلك والأخ الشيخ سيدي محمود ولد الشيخ كذلك أيضا من أبناء الشيخ محمد المختار ابن أخته، وهو إطار سامي أيضا الآن يترأس الوكالة الإفريقية للأنباء أبا نيوز، وكان معروفة جدا غنية عن التعريف وعدة وظائف أخرى أيضا. الشيخ محمد المختار أرسل هذا الوفد الميمون. هذا الوفد يحمل رسالة منه موجهة إلى الشيخ المحمود المنتقى، وأتى بعدة كتب من مؤلفاته أيضا. هذا الذي ترونه في هذا المدرج 20 تأليف تقريبا، كله من مؤلفاته، بعضه بالعربية والبعض بالفرنسية. عنده ترجمة القرآن بالفرنسية. ومحمد المختار هو كان زميل رئيسنا عبد الدوف، كان يجلس معه على كرسي واحد أظن في ندر أو دكار، بكالوريا عملوها في ندر، وله قصة معروفة ذكرها في بعض كتبه في مذكراته. ومحمد المختار أيضا أطال الله بقاءه كان صديقا لوالدنا سيرين شيخ غاندي فاطمة، صديقه جدا، بل يمكن أن نقول هو كان همزة الوصل بينه والمغرب، هو من ذهب به إلى محمد الخامس، وعندنا صورة تجمعه هو محمد المختار ومحمد الخامس وسيد الشيخ باكر، كان صديقا حميما له. فهو واحد منا أراد أن يحيي تلك العلاقات من جديد، لذلك أرسل هذا الوفد الميمون بهذه الرسالة القيمة الموجهة إلى الشيخ، وهذه الكتب أيضا القيمة التي إن شاء الله سوف أذكرها كتاب وكلها من مؤلفاته، أيضا موجهة إلى مكتبة الجامعة إن شاء الله تعالى. وإن شاء الله تعالى سوف يبقى أيضا أطال الله بقاءه مع الجامعة إن شاء الله تعالى بكل ما أوتي له من قوة إن شاء الله عن طريق إن شاء الله سفرائه. إذن فهذا ما أردت أن أقوله في هذا المعنى. شكرا. xanaa ma tënk ko rek ulaxsu xëylan bi lahjatina almahalliya lil i'lam. ñoo ngi sant bu baax di dalal suñu gan ñi. maa ngi waxtaan nag ci turu sëriñ Ahmadul Badawi moom sëriñ Fàllu mi nga xam ne moom la fi moo fi nekkal sëriñ bi, moom la fi sëriñ Muntaxa yebal mu gàttandul ko ganam ñi ak li ci aju lépp. kon lu ñu wax rek ci turam lañ koy wax. maak ñëma ko àndal ñëpp muy sëriñ Sam mi, docteur sëriñ Sam, docteur Abdoul Ahad Lo, sëriñ Mor Bousso, sëriñ Abdoul Khadir Bousso muy jógee daayira Muxaddamatul Xidma ak académie Minan bi fi teew. ñun ñëpp rek kon ci ginnaawam rek lañ nekk, ndax ñun ñëpp rek ay ndawi sëñ bi lañ ak sëñ aboom sëñ Muntaxa mi nga xam ne ñoo ànd ci coordination bi ñun ñëpp, waaye nag ci ginnaaw sëñ Ahmad lañ nekk. dañ doon dalal suñ gan ñi bu baax, di doon leeral tuuti rek li ñu booleeg ñii suñuy gan lañ, suñuy yàgg nañoo ñoom. Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee Mauritanie ca Jaraariye ñoom la fekki woon. bay doo nga dégg ma wax ko léegi, xad jaa anil xayru min rabbi bi takraari, ci seen suuf la ko waxee woon. foofa ñoom ñoo fa nekkoon. sunu mbokk la ñu baax, bokk ci alawi yu ni Cheikh Ahmad Beddi mi ngeen doon dégg mooy seen maam. Cheikh Ahmad bun Cheikh Mohamadul Hafiz mi ngeen doon dégg mooy seen maam. Cheikh Mouhamad Fall wulu Baaba mi ngeen daan dégg mooy seen maam ba tey. Salik wulu Baaba, kon ñoom yàgg nañu ak ñoom. taral naa leen fi léegi bi may wax ci arab la gën a yombee diggante seen maam yi li ñu waxanteeg sëriñ si sëñ Touba ak li sëñ Touba wax ci ñoom lu gën a jafe. ñoom day mel ne sëñ bi wax na ci ñoom lu bare bari. seen maam jooju bi mu fi jógee sëñ bi dana tey ki gën ci suuf gaañu na, ne Jibril wàcc na ngir teral ruwaam googu, teg ca lu am solo ne seen maam jooju bokk na ci li ko may loolu rafet njort gum teeloon rafet njort ci man. loolu fàtte naa ko wax ci biir, waaye dinaa ko wax ci wolof. rafet njort googu sëñ bi mi ngi ciy jublu seen maam jooju kilifa la gu mag ci xam-xam, ci daraja, ab shérif la, bokk ci aqtaab ak tariqa tijaaniya foofu ci Mauritanie, jële woon ko ci maamam Cheikh Abdoul Hafiz. dafa mos a ñëw dem ci sëñ bi ne ko damaa bëgg boo gisatee yonent bi nga nuyul ma ko. te kii foofu la mën a yem, nuyul ma yonent bi boo gisatee. sëñ Touba loolu kutal ne moom xam nga miinuñ ci moom wax ju mel noonu. sëñ bi toogaat ab diir tontu ko ci ay bayit: alayka sallama allazi qad qaddamak ala ajirika wa ala qadamak alayka sallama allazi la yantahi ruqiyuhu li ma ila yastahi. bayit yooyu sëñ saa laa ko njëkk dégg ba mu xamee ne ci ñoom laay jàng, ci moom laa njëkk dégg bayit yooyu. ne ko yonent bi nga doon nuyu na la, yonent bi la yëkkati nga gën a kawe say bokk yëpp nuyu na la ak lu bari. moom mu tontuwaat sëñ bi it ay bayit ngir bég ci loolu, ne ko raddu salaami min habibin jaa'i tadiqu anhu ahruful hijaa'i tahiyatun ahla ilayya min zahab wa ghayriha min maalihi lazi yahab. sant naa ci nuyoo bi bu jóge ci sama soppe bi
ak ca kam ko jëlee mu yonente bi ne ko baat yi nga ma andil de moo ma gënal wurus ak xaalis moo ma gënal li nga doon joxe xam nga rek sëñ bi ku tabe woon la daana am lu muy joxe foofa kon ñoom xam ngeen ne di dox seen diggante ak sëñ bi biire na lool ñoom ñi ay sëtam lañ ñoo dëkk ci suuf soosa jaraariye googu may wax mooy seen i armel tey Cheikh Ahmad Beddi moom fa lañ ko denc kon yàgg na ñoo moom lool Sarsara gi ngeen xam mook jaraariye googu matut fukki kilomètre kon sëñ bi yàgg na ak ñoom kollëre googu doon dund ci ñoom yàgg lool am ci loo xam ne sax xaw naa biire sëñ bi seq naa ñoom lu nekk rek yàgg ba ni mu dundaate ci suñu sëriñ bi ñu doon jàngee ñun Cheikh Ba Wuld Abdallah ci daaraam jooju Cheikh Ba seen doom la mooy magi Cheikh Salik mi di nijaay Sidi Mahmoud di magi Cheikh Ahmad bin Beddi mi dundalaat kollëre googu lool sëñ Mourtala fi nee na Sidi Mahmoud ci côté baayam Seydi Mawlud Fall mi ngeen daan dégg nga xam ne moo indi tariqa tijaniya ci xarbu Ifriqiya jox ko Sidi Hadj Malick ñoom jox ko El Hadj Abdoulaye Niass mooy maamam ci côté baayam yaayam rakki Cheikh Ba moom ñuy wax la sëñ Mourtala fekk moo ñu fay bu woon fekk nañu fa ba tey ji na baaxee bu ngeen fa demee da ngeen fa fekk sëti sëñ Muntaxa ña nga fa da nga fa fekk sëti sëñ Fallu da nga fa fekk ñëpp ci njabootu sëñ Touba gi tey ña nga fa lu ëpp téeméer ni da nga leen fa fekk kollëre googu mi ngi dox Cheikh Mouhamadul Muxtaar mii doon kilifa ci ñoom bëgg a dundalaat kollëre googu ci beneen façon Cheikh Mouhamadul Muxtaar kuñ xam la bokk na ci ñi doon jàngandoo wax naa ko léegi ak président Abdou Diouf moom day mel ne dañ daan wax ñoom ne moo njëkk am dàkkentelu doctorat foofu ci réew moom alhamdulilah mi ngi fi ba léegi jàpp naa ne fi la ko sëñ mag bàyyi nag mi ngi fi mi ngi def ay activité am ba léegi moo fi njëkk am laag tegtalu doctorat woo ngeen di wi ñuy wax foofa ci réew ma jaar na fu nekk moo boole woon Serigne Cheikh Gaynde Fatma ak Mouhamad V boobu jamono yoo xam nga ne indépendance amagut réew yi amagut boobu moo nekkoon directeur télévision bu foofu ci Maroc ku jege woon Mouhamad V la xam naa photo bi damaa jege waaye kon ñu wan leen ko jaxasoo woon ak sëñ Cheikh loolu jaxasoo ko woon amut fu mu yem lool ci jamono yooyee noonu la continué woon xamoon na sëñ Fallou nee na mos na ko gis nee na mos naa gis sëñ Bassirou waaye activité yu bari tax na léegi xam ngeen ne mi ngi toog moo taxawal université boobu ñu mos a dem muy jaamiat Chinqit muy université bu mag a mag bi mu déggee ñu ne sëñ bi nag sëñ Muntaxa mi yitteem yëpp mi ngi jëm ci xam-xam ak rek amut jeneen yitte mu ne kon moom fas na ci yéene jàppalanteeg moom donte ñoom ñu ngi doon jàppalanteeg Touba ci wàllu maxdara façon bi ci des waaye na jàppalanteeg moom ci côté biit moom alhamdulilah mag la ci wàll googu xam na ci lu bëree bëri moo tax mu yebal délégation bi doomu magam docteur Salik Wuld Abdallah Wuld Ba wax naa de léegi ne OCI fa la doon liggéeyee doon na liggéey fi ñuy wax Asisco lu yàgg liggéey na kon xam na fànn gi loolu ànd ak suñu waajur bi Cheikh Ahmad Beddi Mahmoud nga xam ne daanaka ma des na ne mooy doyen communauté mauritanien bi nekk Sénégal yàgg na fi lool barakallah liggéey fi liggéey bu rafet daan ko ànd ak suñu kilifa yi jiitu woon sëñ Mourtala sëñ Saliou liggéey na liggéey bu rafet surtout fu mu déggee rek loo xam ne lu mën a rafetal Touba la wala lu ko mën a yàqal dana ci daal di jóg ci saas moom ku baax la Seyid Sidi Mahmoud mi wax naa leen ko seenu jarbaat la di kilifa loolu moom it moo nekk jiite kuréel googu agence boobu ñuy wax APANUS organe presse la xam ngeen ne ci gën a mag tey bu ngeen gisee ñu bari ci ñoom la ñu sukkandikoo yabal leen jox leen téere yee bari na mën na ñaar fukki téere waaye li ci yéemu yëpp Mouhamadul Muxtaar moo ko taalif xam naa ya fa des bari na nee na nañ ko jox sëñ bi moo ko participé nañ ana ko li xaal bu université bi noppee ba am bibliothèque nañ ko fa tegal fas na yéene it nag ànd ak ñun ndax université nee na doxeenu àdduna la moo tax kon moom am na ci expérience yàgg na ci liggéey jàpp na ne farata la ci moom warta toog banque ci loxoom jàpp na ne war na ko jàppalanteeg ñun ba fii sëñ bi bëgg mu weesu ko ndax xam na ne sëñ bi lu mu bëgg rek dana yomb ci moom looloo waral kon mu yebal délégation bi donte sax moom mag la waaye dana jéem beneen yoon nee na xool nu mu mën a ñëwee ak lu métti ci ñoom incha allahu taala nu mu fi mën a jaare benn yoon incha allah ba xool liggéey bi waaye looloo waral délégation bi kon moo waral it ñu leen doon dalal fii tey ci njiitul Serigne Ahmadul Badawi mi jërëjëf kon loolu rek lañu amoon ci li ñuy wax. bismillahi rahmaani rahim wa salli allahumma wa barik ala sayidina muhammadin wa ala alihi tahirin wa sahabatihi al awfiyai ajmain لا أدري بالضبط من أين أبدأ فمهمتي مهمة أكاديمية في المقام الأول ولكن ابني المرتضى بوسو زج بي في بحر العلائق العلوية مع
مع الشيخ الخديم نفسه ومع أبنائه وحفدته. وهذه العلائق في الحقيقة هي علائق كبيرة، ومن أغرب ما في هذه العلائق أن هذا الوفد الموجود الذي يسميه الشيخ المرتضى بوسو وفدا هو في الحقيقة يعني إخوة يزورون إخوتهم، ليس في تلك الإحاطة، إحاطة الرسل والوفود الغريبة على بعضها، لا أبدا، هي في الحقيقة زيارة ذات بعد تعاوني تبناها الدكتور محمد المختار أدى الله بعمره، وهو صديق لهذه العائلة. كما أن هذا الوفد يعني جميعا مما ذكر الأخ المرتضى هم كلهم يجمعهم أحمد بدي، نحن الثلاثة يجمعنا أحمد بن بدي في النسب، فهو جدنا جميعا نحن هذا. والسالك بن بابا عمنا يختص به أحمد الودي، فهو جد أحمد، يعني هذا يعني بالذات، وتلك خصوصية إضافية لا نملكها نحن، فهو عمنا أما هو فهو جده. إذن وهذه العلاقة علاقة قوية، منها يعني أشياء لا يمكن أن ترتجل في كلمات يعني في الإعلام وهذه المناسبات. وأنا أيضا بشكل خاص أتحفظ على الحديث للإعلام والأحاديث المسجلة، فنحن نعاني منها يوميا. ولكن الشيء الذي لا أتحفظ منه وأقوله بكل وضوح وهذا هو العلائق التي تجمع هذه العائلة مع يعني هذه العائلة، والمشروع الموحد المتمثل في المحافظة على الأخلاق يعني أولا، وفي نشر العلم في قلوب الرجال. هذا يعني مشروع نتبناه جميعا، وقطعنا عهودا أجيال بعد أجيال على أن نواصله بإذن الله تعالى. وأيضا يعني أنا دائما يدور في ذهني بعض القصائد المديحية التي أشار إليها المرتضى، منها مثلا لعمي النحو اللي هو محمد عبد الرحمن بن سالك القاضي، وجاء بأطراف منها هنا الكثير، ولكن هذا لا أدري هل هو المكان المناسب والمقام المناسب لإعادتها والحديث عنها. ربما يكون لدينا مثلا يعني اجتماعات أخرى وأمور أخرى. نحن هنا لنوع من أنواع العبادة أولا، وهذه العبادة هي خاضعة لمبدأ التعاون على البر والتقوى، وهذا ونشر العلم وهو جهاد في المقام الأول. ومن هنا يعني مباشرة ننتقل لما رأيت من عرض لهذا المشروع يعني الجيد اللي هو عرض للكليات ومضامين للرسائل، مضامين البرامج العلمية، وعملية التصنيف، عملية تصنيف العلوم السريعة التي مثلا يعني رأيتها، وكذلك عمليات التقسيم والتبيين إلى غير ذلك، تداخل العلوم وغيرها. وأقول لكم أننا بإذن الله تعالى سنتعاون ونبذل ما في وسعنا من أجل الإفادة من خبرات، من ما نتوفر عليه من خبرات وما يتوفر عليه غيرنا. يعني أيضا نحاول
يعني السعي بإذن الله تعالى أن يتحقق هذا المشروع، وهو كله منفع للناس، وما ما ينفع الناس يمكثونه. إذا سيتحقق بإذن الله تعالى، أنا على يقين أنكم لا تتبنون مشروعا يعني على هذه الأرض المباركة إلا ولكن عندي ملاحظة صغيرة يعني هكذا، إنني لم أرى في البرامج شيء عن السلام، وفي ذهني أن من الأشياء الغريبة يعني جدا عن الشيخ الخديم أسس مدينة وسماها مدينة السلام. دار السلام. ومن هنا العالم الذي نعيش فيه هو في حاجة إلى سلام. سمعت شوية عن قضية التقريب بين المذاهب وعدم التعصب وشيء تشم فيه مثل هذه الرائحة، ولكني أرى أنه يعني من المناسب أن تكون مدينة طوبى منطلقا لبعض برامج التسامح والتقارب بين حتى بين المذاهب الإسلامية. هناك مثلا برنامج بهذا الاسم يعني موجود عند بعض الدول، لا نود أن نذكرها هنا يعني، ولكن هو وموجود في مجمع الفقه الإسلامي، وموجود كان في بعض برامج الإيسيسكو، وهذا يعني أصبح يعني شيء يمكن إضافته ما دام العالم والشعوب العالم في حاجة قصوى إليه، وما دام هو أيضا يعني كان موجودا في مشاريع الشيخ الخديم نفسه، سمى به يعني مدينة وسعى من أجله. إذن هذا مروا عليه مرة الكرام يعني هكذا. وأذكر وكان الدكتور محمد المختار مد الله في عمره كان يقول لي وقال لي أن أقول هذا، وربما يكون كتبه، أنا لم أقرأ الرسالة التي كتبها، لدي منها نسخة ولكنني لم أقرأها للأمانة، هي أمانة إذا لم أقرأها، ولكن حدثني كثيرا عن الجرارية والصرصارة، وهو يهتم كثيرا بالصرصارة. وكما وأخبرني الشيخ المرتضى أن في السنة الماضية أنا لما أكون حاضرا أعطاني رقم يعني حقيقة مرتفع من الذين زاروا هذا المقام المبارك، وهي في الحقيقة قريبة جدا من مدينتنا في النباغية، وإحياء هذه المدينة أهل النباغية يهتمون به كثيرا يعني حقيقة بشكل خاص، وجميع أحياء العلويين في تلك المنطقة يهتمون بإحياء هذه. وأنتم لديكم من الوسائل والصلات إضافة إلى ما لدينا نحن، فكل هذا إذا تضافرت هذه الجهود وهذه الوسائل والإمكانات يمكن تسريع عجلة هذا الإحياء. وأختم بهذا وأحييكم جميعا وأسلم عليكم وأقول أن علائقنا لا يمكن أن تكون مثلا هي علائق فعلا وطيدة وقوية ونحن نعتز بها، ولكننا لا نريدها للدعاية والكلام. خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كرادي تدار يا الله. أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي منك يا الله. أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي منك يا الله. يا مؤمن في جنة بدر ما كدار
وهب لي الأمن في الدارين يا الله وبالمؤمن لس عبي استرايك ما خبيت سرا إلى الجماعة يا الله أنت العزيز الأسي أقيم بإيستي إذا يقال لدول التكريم يا الله أجبرت لي إنك الجبار دون لقم كل الإداء بلاسي لاخترت يا الله أجبرت لي إنك الجبار دون لقم كل الإداء بلاسي لاخترت يا الله كرهتني كل في كبر بلا كل في يا متكبر الكل يا الله يا خالق الخلق لغما أساء أبدا بالبر والسلي والرلوان يا الله يا بارع الخلق قد لنا فدونا سن وخن لي الأجر للجماعة يا الله أنت المصور قل للنبي بسارا وصورا ليادو المكر يا الله غفرت لي كل سن بالغاد أتيت به لزاد بسكريا يا وابو يا الله غفرت لي كل سن بالغاد أتيت به لزاد بسكريا يا غفار يا الله غفرت لي ربيعك داعي بلا سبب مني غمدتك يا خار يا الله وابتلي منك سهلا فاخ مسألتي فلا كسب ريايا وأب يا الله لغوت أزمان اللج يا من له أموره وخوت لي رصايا رساخ يا الله فتات لي كل بعث بن كنت ذاتئا لأوليائك يا فتاة يا الله علمتني القيبات تعثت منتميئا أتى الأليم لاسين علمت يا الله خبرت يا قابل أسواء وانصرفت لخير نبيك الأقدار يا الله بذلك يا باسط الأعمال لي بريدا فاذكر مباستي دارين يا الله بذلك يا باسط الأعمال لي بريدا فاذكر مباستي دارين يا الله. di sant yàlla bu baax rek ñi suñu gan lañ woon ñu fi ñëwoon jóge woon ci Mauritanie ci al xeet wu ñax al alawiyun du suñuy mbokk kilifa gu mag yebal leen ku ñuy wax docteur Mouhamadou Mokhtar Ndouba nekk borom xam-xam bu mag moom ki leen yebal it moom université bu mag bu nekk foofa ci réew moomu yebal leen yemu ci boole ci téere yu bari yu ci yim taalif ne dafa bëgg ñu indil ko fii ci daara ji bëgg na it ñu jokkoo ak ñoom xool nuñ mën a jàppalante comme ñoom yàgg nañ ci te gis nañ loolu rek it mooy tey sëñ bi loolu waraloon sëñ bi boole leen ak kilifa yi ci njiital sëñ Ahmadul Badawi ak kilifa yi tedd yi mu àndal bàyyi sëñ docteur sëñ Sam Bousso docteur Cheikh Abdoul Ahad Lo al imam sëñ Fallou Mbacké bàyyi sëñ Mor Bousso ak ñeneen ñi ñu àndal ñëpp ak maag sëñ Cheikh bu mu sëñ Muntaxa niki noonu ba tey boole leen ak doomam sëriñ Cheikh Mbacké mais nga xam ne tàggawut ak ñoom benn yoon
depuis ñu ñëwee ba tey ji feggoo ak baayam Cheikh Ahmadul Badawi waaye moom gis nga tàgguwut ak ñoom ba lépp rek fekke na ko loolu lépp sëñ bi nga di teewoo gum yi teewoo xam-xam ak rek ñoom loolu rek lañ xam ci moom it sëñ bi moo tax ñu bëgg koo jëflante ak moom ci li mu gën a bëgg ndax nit boo ko fonkee da nga koy jàppale ci li mu bëgg ñëw nañ nag sëñ bi dalal na leen lool yéen seen gis ngeen ko bëgg na ci lool am na ci xol bu sedd lool gis nga sax ni mu doxee ak ñoom nga xam ne dafa mel ne war-waram moom bala ko kenn jàppale ci lu jëm ci njàng moo la war a njëkk a jàppale moo tax gis ngeen lim seq ak ñoom am na sax lu leen jot a jox ngeen yóbbaale ko ci seen daara joojo te ñoom bii ñëw day mel ne leen taxoon a jóg mooy xool nañ jàppalante ak moom waaye mu ne moom na ko njëkk a def ba noppi lu baax kenn waru ko cee jiitu di yéeg bu rafet di yéeg bu am solo alhamdulilah yóbbu nañ leen ci daara ja dem nañ ci fi ñu war a visite fépp leeral nañ leen daara ji ni mu mel ak njàng mi ak programme bi ni mu war a doxee lépp rek bàyyiwuñ ci lenn loolu moo doonoon seen i kàddu gis ngeen ñu ngi ko tëjee ci sëriñ bi ak béggum bég ci ñoom ak ci seen kilifa gi nga xam ne moo leen yónni di ci yokk rek ni ñoom li ñu boole ak ñoom bari na sëñ Tuubaa ba mu nekk gànnaar nekk ci ñoom la nekkoon seen maam Cheikh Ahmad Beddi sëñ bi nekk yàgg na ak moom boo demee ci téere sëñ Basiiru ba waajur sëñ Muntaxa bi rek di fekk lu bari bari boo demee ci téere sëñ Madiaw Jóob Dagana boo demee ci nettali borom xam-xam yëpp lu mu seqoon ak ñoom seen i waajur seen i baay ba tey jii ñoom xëy na ab université mooy indi waaye daara jañ yor nga xam ne ñoo ko moom mooy daara ja fa gën a mag ca waa Tuubaa nekk fa njabootu sëñ Muntaxa ña nga fa njabootu yoonu murid gépp ña nga fa man mii nekkoon naa fa di fa jànge kon ñoom day mel ne kon dañoo bëgg a jëflanteeg waa Tuubaa ak sëriñ bi ci façon njàng mépp bu njëkk ci njàngum daara la woon waaye nag comme njàngum académie it sëñ Muntaxa ubbi na ko ca bëgg koo def ci niveau bu kawe ñoom ñu fas yéene jëflanteeg ñoom ci loolu sëñ bi boole na leen ak ñi nga xam ne ñoo yore daara ji ñoo yore njàng mi ci njiital sëñ Ahmadul Badawi ak ñi nekk ci ginnaawam ñëpp nee na leen rek ngeen ànd ak ñoom rek ca liggéey bu rafet rek loo xam ne luy diine luy dëgëral lislaam lay doon luy taxawal bëgg-bëgg sëñ bi lay doon jërëjëf loolu kon moo doon solo si ndaje mi alhamdulilahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sallam taslima je voudrais vous informer que notre mission a deux volets. Une volet, la première volet, c'est les relations spirituelles entre ce qu'on appelle l'Alaouiyyin et surtout la famille de Ahl Ahmed al-Beddi et la famille d'Ahl Bah et Seydi Mourid Baye avec Cheikh El Khadi. Ça, c'est un volet très important que on vient pour renforcer cette relation forte, mais aussi pour les rappeler, pour que nous nous rappelons ensemble ces volets. Deuxième volet, c'est purement académique. Ça cause éducatif et culturel. Donc, on a vu avec les dirigeants de Jamia Touba et la future relation de coopération entre Jamia Touba l'Islamia à Touba et l'université Chingit islamique de Nouakchott. Donc, nous sommes très heureux que notre rencontre se termine avec la rencontre du Khalifa al-Am de Tariqa al-Mouridiyya. On était très contents. C'est une rencontre inoubliable. Et nous sommes très heureux. On a vraiment fait ce que nous pouvons faire d'attraper les deux buts de volet qu'on a parlé. Je vous remercie beaucoup. Assalamu alaikum.
soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane